الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم على عبدك ونبيك ورسولك سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن تبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu dellusiwaat beneen yoon ci waxtaan ci wàllu njëggalal yàlla, waxtaan ci mbelu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, yaatu dënn gim amoon, muñ ak yërmande gim amoon ba mën a jéggal ay noonam, ndax bariwul koo xam ne bu jekkoo noonam du ko jekkali. li ëpp ci nit ñi ku ci jekku sa noon jekkali ko, waaye yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu mosu cee jaar, ndax daf doon jàngal nit ñi ak mbaax, daf doon jàngal nit ñi ak yërmande, daf doon jàngal nit ñi ni ñu war a mel, te bokk na ca doon ñu xamal ne ku jéggal jaam yi yàlla jéggal la. mu am ku ñuy wax Safwaan ibnu Umayya, nekkoon ci kilifa Màkka yi, doyoon waar, dëngoon lool, bañoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lool, daan ko fexeel. mu mos a sant ku ñuy wax Umayri ibnu Wahb ne ko na ko rayal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, na ko rayal. waaye kooku jotu ko def. kooka mujj na doon jullit. bi nga xamee dem nañ ba fatxu Màkka am, yonent bi nangu Màkka ci at yi mujj ci dundam, Safwaan xajatu fa, ndax ñu bari jàppoon nañ ne liñ def yonent bi ba génnee ko Màkka bu dellu see rek dana fayu, ba tax na am na ci ñoo xam ne dañ daw génn dëkk ba, bëgguñ yonent bi fekk leen fa. Safwaan bokkoon ci ñi ko def, dawoon ba dem Jidda dafa seet lu koy jàllale pour mu dem Yaman, bu ko mënul it mu dee ci géej gi. buy xaru mu xaru, buy dee ci géej gi mu dee ci géej gi, waaye am nay kersa janowaat ak yonent bi, ndax jàpp na ne bu janowaat ak moom ak mbon yim def ak santaane gim santaane woon ñu rey yonent bi te mujjul sotti, bu ko yonent bi jekkoo dana ko rey. kam ko santoon muy Umayr, comme xam na loolu, yëg na ko, yëg na ne Safwaan ma ngay daw te dee moo ko gënal dajewaat ak yonent bi ngir yonent bi di ko rey. Umayr ñëw ñaan lul njëggal ci yonent bi ne ko Safwaan de lii ak lii ak lii la bëgg a def, boo ko jéggalee nag mu dellu si, waaye daa jàpp ne doo ko jéggal, moo tax day ragal nga santaane ñu rey ko. yonent bi ne wax Umayr ne ko kenn du ko def dara, jéggal naa ko, lu mu mës a def lu ne jéggal naa ko, ci koo xam ne lu mu deful jullit ñi amut. mais biñ ko waxee Safwaan gëmu ko, ba tax na daa wax Umayr ne ko waxal yonent bi mu may ma diiru 3 weer ma xalaat ci, ndax jàpp na ni rek bu dellu see yonent bi mën na koo rey. mu ne nañ ko may diiru 2 weer pour mu xalaat ci. Umayr yi ñëw waxaat loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ko wax ko ne ko sax may naa ko 4 weer mu toog xalaat. Safwaan noonu la toogee ba diiru 4 weer muy doora dellu si ñëw gis yonent bi, daal di ko tuub, daal di jéggalu lépp lu mu mës a def, daal di tudd baatu seede yi, duggur ci biir diina lislaam. loolu bokk na ci xeetu njëggal yi nga xam ni yonent bi ci yaatu dënnam ak mën a muñ def na ko. bokk na ci xeetu njëggal ku ñu wax Xabbaar ibnu Aswad, bokkoon ci noonu yonent bi, ci noonu jullit ñi, noonu ay njabootam. xeetu fitna bu ne ñi ko daan def yonent bi ci la bokkoon. Xabbaar
bi yonent bi génn di gàddaay ànd ak njabootam, xabaar bokk na ci ñi daboon jullit ñi di leen bëgg a faagaagal ba jël xeej daldi koy jam doomu yonent bi muy Zaynab, te booba Zaynab mu ngi ëmb. Zaynab doomu yonent bi, xabaar daldi koy jam googu mu ko jam noonu ca la doom ji faatoo, lam ëmboon ci biiram ca la faatoo, Zaynab ca la faatoo, lu toll ni doomu yonent bi. biñ demee ba yonent bi am doole, lislaam am doole, xabaar moomu fekk na ñu ngi ko doon rëbb pour rey ko, waaye yëg gim yëg ne yonent bi mën na koo jéggal te bëgg na mu jéggal ko, tax na ba fexe na ba yónnee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam pour ñu jéggal ko. ba ñëwee ci yonent bi ne ko xabaar de nee na daa bëgg ku ko jéggal, mbon gi mu def yépp, musiba yi mu def yépp nangu na ne moo ko def, waaye nee na fi mu nekk nii nga jéggal ko la bëgg, dugg ci biir diina ji la bëgg nga jéggal ko. bi ñëwee wax ko yonent bi def ne jéggal naa ko. xoolal lii, ku lay fitnaal di la fitnaal ba nga génn dëkk ba dem toxu, di dem mu dab leen, jël xeej jam ko sa doom ju jigéen, ci yonent bi ni mu toll, darajaam ni mu toll, mu mel ni doomu président, kenn ci waa opposition bi jël feteel jam ko te fekk mu ëmb, mu dee, doom ja dee, ñu dem ba ay at yu yàgg mu ñëw jéggalu, yonent bi jéggal ko. kon kii kan moo ko ëpp yërmande? kan moo ko gën a yaatu dënn? ku ko gën a mën muñ? Hind jabaru Abu Sufyaan la. Abu Sufyaan bokkoon ci kilifa yi gën a mag Màkka, bokkoon ci ñi gën a sonal yonent bi. moom it lum néew lu waay gàtt gëstu ci lislaam xam na Abu Sufyaan. soxnaam moo reylu woon Hamza, nekkoon nijaayu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Hamza nekkoon ku baax, nekkoon ku jub, nekkoon ku jàmbaare, nekkoon kilifa, nekkoon nijaayu yonent bi. Hamza reylu ko ca Uhud. utoon benn jaam bu ñuy wax Waqshi, ku mënoon xeej, koo xam ne mën gi mënoon xeej, boo jëloon bool teg ko ci sa kaw bopp ànd ak moom di fecc, mu toll fële mën na viser jam bool bi te du la laal. Hind dik ko goreel ko bu fekkee rey na Hamza. ñu dem ci xare Uhud. Waqshi dara nekkutoon yitteem lu dul rey Hamza. ba xare bi tàng mu toll fa mu toll, jël xeejam natt Hamza ba xam ni bu ko sànnee jam ko, mu sànni ko jam ko ci côté naq bi. Hamza jaar fa faatu. Hind ñëw ci Hamza, xar dënn ba, génnee res bi, yëy ko ba mokk. aka bon, ndaw jëf ju bon lañuy wax. buñ waxul ne aka bon, buñ ko sañta wax ndax mujj na dugg ci biir diine lislaam, ndaw jëf ju bon. bi mu defee loolu ñëw fekk yonent bi mu toog, mu buusu ko mooy mu ëf ko ne ko sa resu bàyyee ngoog, maanaam sa resu ni jaaye ngoog. yonent bi ne ko sama resuk baay kum jaxasoo ak sa yàpp yaram doo dugg biir safara. ba ko yonent bi wax booba kenn xamul ne Hind dana mujj tuub nekk jullit. te it boroom xam-xam yi wax nañ ne am na lu dugg ci lim doon yëy, am na lu ci dugg ci biir yaramam, àgg ci biiram, ndax it daanaka mënta ñàkk. noonu lañ def ba ci fatxu Màkka. Abu Sufyaan moom bi mu yëgee ne yonent bi yegsi na, ca la rocceeku ci guddi gi dem tuubi ji,
ngir bañ gàcce te kilifa la woon. bu fekkoon jamono yi da nga naan ci ministre Màkka yi ca la bokk. Hind moom bi yonent bi tojee Màkka am na kersa, rus na, mënatul ñàkk bañ a jéggalu si, mënatul ñàkk bañ a tuub ndax yonent bi moom na Màkka, nangu na ko, nangu na kaaba gi. mu watatu ñëw ci yonent bi jéggalu ko, daal di koy xamal ne ko nag ne la yow Muhammad, mu ne ko waaw, mu ne ko amul benn keppaar bu ma gënoon séexlu gën koo bañ bu dul sa bos, waaye tey amul benn keppaar, benn tant boo xam ne gën naa ko bëgg sa bos bii tey. daal di tuub dugg ci biir diina lislaam. yonent bi jéggal ko. kon kenn du yonent bi, kenn du yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. nii mu mëne woon jéggale, nii mu ko daan defee, ak lor yiñ ko teg, bu ko julli ñëpp royoon, yaatal seen dënn yi, woyofal ko, am yërmande ci jaam yi, mën naa am kenn dootul lor kenn, te ku lor ñu jéggal la. bu fekkoon xol bi mu am moom la ñëpp am sax, kenn dootul tooñ kenn. yal nañu yàlla defal xoluk yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. buñ ko mënta am, yal nañu yàlla dugal ci biir xolam, ndax buñ duggee ci biir xolam rek mooy yàlla danañu të, soxor danañu të, iñaan danañu të, rëy danañu të, ndax xolu yonent bi ku ci dugg mu bëgg la te ku mu bëgg nga mucc. kon lii lañ leen andiloon tey ci wàlluk njéggal yi nga xam ni yonent bi amoon na ko, te nit ku ne war a mën a fexe jéggal sa mbokkum jullit ngir ñu mën a dund dund bu neex, dund bu ànd ak jàmm.